allahu akbar gaay nañ déglu Moustapha Diakhaté li mu wax waa Touba gannaaw ba fa Bassirou Diomaye Faye demee déglu leen bu baax a baax. dañ na ba seet wecc parce que nag Macky Sall nekk na fi di paloo ka di palu te Touba mos cee bokk te poliku xëy na mën nañ jàpp ne ginnaaw fal nañ Bassirou Diomaye Faye kon ñu dellu si xëy na Touba daal di si waat mais li ci am solo mooy ki ñu fal ñoom bokkut ak ñoom Touba mais loolu da lu bees parce que sëñ Fallou bi muy ànd ak Senghor ab catholique la. foofu laa bëggoon ñëw Abdou Diouf bi muy ànd ak bi sëñ Abdoulaye di ànd ak Abdou Diouf doon murit. mais on a murit fa xaar magale Abdoulaye Wade kenn ku ne xam ne ne murit la mais bi mu gañee ba noppi pratiquement la door a am Touba si Anta Diop ku ne xam na ni mu demee ak waa Touba mosuñu ko jàppale loolu nag day wax toujours ne murit yi moom ki ci mujjee defar nit kenn la muy sëñ Touba 1927 ak léegi moom sëriñ si defaluñu seen nit. mais honorable loolu nag seen affaire la moom. honorable man. waaw dégg ngeen bu baax a baax Moustapha Diakhaté li mu wax ci waa Touba ne ba fa sëñ Touba jugee la sëriñ yi gëj a defar nit mooy kàddu yoo xamante ne yu tegginiwul la yoo xamante ne Moustapha Diakhaté du guleet ñu koy dégg ci moom parce que koo xamante ne taxaw nga publiquement xas yonente bi sang bu tedd boobu noonu kooku noonu buy wax sax ñun ñëpp dañoo war a taf suñ gimiñ mais nag Sénégal moo ni mel waaw ku bon lañ gën a favoriser ku baax ku dëgg lañ gën a favoriser koo xamante ne day ku bari ay ku mën a fen ak di wax loo xamante tegul fen moom lañ gën a favoriser kuy wax dëgg donc loolu mooy Sénégal Moustapha Diakhaté nag moom ku baax ci réew mi moom mi ngi koy xas moom waaw kooku nag ay waxam jërul compter lii nag lu doy waar loo xamante ne réew mi lu fi war a jóge la parce que ñun dañoo am suñu réalité dañoo am suñu culture réalité bi mooy que ñu suñu kilifa diine yi dañu am waaw te kenn waru leen a ñàkk respect suñu diine la ñu am mooy l'islam te kenn waru ko ñàkk respect ku ko ñàkk respect rek ñu dal sa kaw waaw loolu da nga leen laaj recommandé jaa ngeen jëf